abonné wu leen ci suñu chaîne YouTube bii di Dahiratoul Tank Mame Diarra Bousso te boo leen paree bu leen fàtte bës cloche bi mooy waral ngeen di jot suñu publication yépp. si Mountakha Mbacké yàlla na fa yàgg te wér barki Borom Tuubaa. waaw góor salaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen jaare di leen wormaal di leen jox seen wàccuwaay waaye di leen ñaanal jàmm ak tawfeex bu yaatu barki Maam Cheikh Ibra waaye di jiital ci jaar gi ñaan gi di ñaanal suñu Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye noonu lañ koy ñaanalee suñu am di moom xalif général de Baye Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di ko ñaanal njaboot Sëñ Tuubaa gépp di ko ñaanal njaboot Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di ñaan suñu borom defal ñu tawféex ci liggéey bi Sëñ Tuubaa gii ñu jëkk ko lool te ni ko sëriñ bi bëggee saa su ne ñu koy defee noonu barki Maam Cheikh waaye di jaare waa Dahiratoul Tank Mame Diarra gépp di leen jaajëfal di leen sant waaye di leen gërëm ci taxawaay bi ci liggéey bi ci jàpp ki nga ko jàpp liñ ciy séntu yal na ko suñu borom defal liñ ci namm yal na ko suñu borom yombalal cant gi nag cantu jëwriñ la mu jëm ci mbooloo mi su ñëwee mbooloo mi nag mënoon nañoo lim mbaa ñuy wax ay secteur mooy dañ naan ñi ngi sant mbooloo mépp ak Sëñ Tuubaa ndax loolu dama ko ameel mbooloo mi muy kaddu cant yi nga xamante ni liggéey bi ku nekk da nga kaa jàpp def ko sa liggéey bopp waaye nanu xam ni lu ñu jëfal sëriñ bi rek li si kanam ak raw te moo ko ëpp kon day mel ni jëfaluguñu dara sëriñ bi ndax jëf balaa baax loo jëf rek nga xeeb ko waaye sëñ bi xeebu dara sëriñ bi lu ko waay jëfal gis na ko te xam na ko te mën na fay yàlla nañu suñu borom defal ñu daje ngërëmal sëriñ Tuubaa barki Maam Cheikh Ibra kon ne ñëpp jàppat liggéey bi ne ñëpp fonkat liggéey bi barki sëriñ Tuubaa barki te xam ne lii képp moo ci des suñu toogaay bii mooy toogaay boo xamante ni lu mën a wàcc duñu changé suñu toogaay ndax noo nekk ci lu neex yàlla subhaanahu wa taala te su ngeen xoolee ay ndaw képp ñoo fi daje kon li Ahmad doon wax léegi nan nañu jël suñu ndaw jox ko seen bi ñun de ñu ngi ci te fas yi nañ cee dax sax nañu cee sax dak barki Sëñ Tuubaa yàlla bu ñu jeexi jaax ci yoon bi yàlla nañ ñu jàpp liggéey Sëñ Tuubaa te kon loolu mbooloo mu kenn ku ci nekk da nga war a jàpp muy sa liggéey boobu soxna yi ñu gën a góorgóorlu am naa can ci yéen barki Sëriñ Saliou gàmm gii ñu jógee ni ngeen ko taxawoo ak ni ngeen ko fonkee ak ni ngeen ko jàppee noonu képp la booloo rek doon benn xàccandoo di doorandoo sëriñ baa ngi sunu biir dugal si sunu biir léegi Ahmadou noppee na ko wax kon ñun bu ñu bëggee rek sëriñ bi war a adhéré waat ko adhéré wu loolu da nga xam da ngaa war a yeesalaat sab adhéré 140 francs la sartu daayira bi nag lenn dong la muy teew tey teewlu ak teg boo teewee da ngaa war a teewlu soo teewee te teewlu woo jëriñu da ngaa war a teewlu tey teg kon liggéey bi foofu dong la noonu képp la ak Sëñ Tuubaa Mbàkke lu ñu jëfoon rek nañ ko xeeb te xam ne lu suñu kanam moo raw ak Sëñ Tuubaa Mbàkke ku nekk koo mën a indi xëcc ko ci daara ji na nga ko def te xam ne ku yokkul rek yaa wàññi waaw sëñ bi nag xeebul dara ak Sëñ Tuubaa yàlla nañ suñu boobu defal dégg akum topp barki Maam Cheikh Ibra fi ñu ko nam mu jëmale muy coono siraatal mustaqiim yàlla na ko suñu borom jàppale kattanal ñu ba ñu àggale ko fu ñu ko bëggee barki Sëñ Tuubaa suñu sañoon gox bii barki Sëriñ Saliou Mbàkke yaa fuus du fi dëkk war na Sëriñ Saliou te ñëpp ñu ànd booloo liggéey Sëñ Tuubaa waaw te xam ne liggéey Sëñ Tuubaa képp moo fi ne ñuy jaar ñëpp nag di warmal ñëpp di tuubal mbooloo yëpp ci kàddu gi te xam ne guddee na waaye lu mënta ñàkk la ab dajab murit la waaye nag dinañ saytuwaat waxtu bi heure bi te xam ne école tijji na ñuy jàng nañu góorgóorlu seen jàng yi ndax nag ab murit dafa war a am nu mu mel ab murit dafa war a am melokaan maanaam bu dee da ngay jàng yaa ci war a jël pee waaw parce que ab taalibe Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa daa jël pee waaw Sëñ Tuubaa daa jël pee kon ñun bu dee ay taalibe Sëñ Tuubaa dañoo war a jël pee
kuy liggéey fa nga nekk nga war fa fulla ak fayda ba ku la xool xam ne kii ab murit la ab Baay Faal la barki Serigne Saliou Mbacké te xam ne dañoo war a am doole poos te dërëm duñu ko may du suñu ñaq ndax sëriñ bi foofu la newoon foofu la jaarale woon mag ñi ngir bu ëllëgee buñ daggee sas nga dagg joxe bu ñëwee am nañ bés nga xot sa baylaat bu rafet mën ko am te kenn bañ la ko defal dimbali say wajur dimbali sa bopp kenn na bañ laa xool di la yërëm nga xam ne ab murit kenn du ko xool di ko yërëm suñu lépp nag sëriñ bi fàggul nañu ko waaye nag ñu ci góorgóorlu bu baax sëriñ bi mataleel ñu lépp kon na ko ñëpp jàppee noonu ñu góorgóorluwaat bu baax ci jàng bi góorgóorlu ci liggéey bi fonkaat lépp te xam ne ay murit lan dañoo tànn barki sëñ Tuubaa Mbàkke yal nañ suñu borom defal jàmm dafa ñu tawfeex dafa ñu sutura ñu jàpp ko lool barki maam Cheikh Ibra jaañ def ni isaar waa kom bi yëpp képp kuy déggu kàddu gi rek ñu ngi leen di isaar suñu yaay boo yëg ñëpp ñu ngi leen di isaar bu baax di leen ñaanal gudd fan ak wér barki sëñ Tuubaa suñuy kàddu yàlla na leen fekk si jàmm képp ku fi am tawat yàlla na ko suñu borom saafaral ku fi am naqar yàlla na ko suñu borom wéral lépp doon ko tawfeex barki sëñ Tuubaa waaye lu ñu nam mooy jëm ci kanam rek ci lu baax barki maam Cheikh Ibra jaañ def kon Fall la ñuy defal ñan ñu xam ne daara bi di ñëw incha allah rabbi soxna Ndeye Diaw moo ko aye boo ca topp Pam Doy moo ko aye ñu bokk ko waajal ñu ñëpp te xam ni sart daara bi mooy teewlu tey teg ak teel a teew waaw teel a teew ñu fàttali nag dimanche incha allah rabbi am nañ ab liggéey boo xamante ni daara ji da koy amal incha allah bu ñu ñëwee ci bërëb bi rek amaana du lépp sax mat naa yaatal ci kaw waaye bu ñu ñëwee fii rek incha allah rabbi waaw nànk-nànk rek ndax teppe da gën a yore noonu la ko sëñ Fall waxee woon bu soobee yàlla ba li ñu bëgg rek suñu borom defal na ko waaye ñun suñu yéene mooy ndaw ñi ñu fexe jàngal leen xam-xam jàngal leen seen i diine xamal leen fi ñu war a teg seen tànk ba su ñun ñii suñu bopp lañ koy jiital ak Sëñ Tuubaa loolu nag noonu la ko sëriñ bi bëggee woon mooy liggéey ba yàlla suñu borom yenoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye moom la sëriñ bi gàddu jëm ak moom barki Sëñ Tuubaa Mbàkke mooy ñëpp foofu texe bët waaw. tamit ñu waxte ne dimanche incha allah 18h réunion am na réunion yi nag daanaka mooy daayira yi ndax réunion yi ci la ñuy waxee ci la ñuy yeesalaatee waaye ci la ñuy orienté loo xamante ni amaana suñ jee daayira yu bëri duñ ko mën a régler waaye réunion yi ci la ñuy régler lu bëri dafa am loo xamante nag daf bokk ci sarti daayira maanaam bokk daayira te bu daayira ba wootee doo teew loolu nag yàlla na ci yàlla musal loolu day mel ni da nga caa bokk lu waaye bokkoo ci kon réunion yi ñëpp di ko teew képp nag koo xamante ni yaa ngi dégg kàddu yi tey dégg daayira tu tànk Maam Jaara ubbil nañ la sunu bunt te xam ni daara ji waaw ñëpp ci bokk yam barki Sëñ Tuubaa ñu nga ñëw rek adhéré ànd ak ñun ci liggéey bi barki Sëñ Tuubaa ñu ngi woo góor yàlla yëpp ñëw jàpp ci liggéey bi ndax liggéey bi daa war a jëm ci kanam warul laal suuf barki Sëñ Tuubaa am di Moustapha defal ñu ñaan ñu jokk ko barki Sëñ Tuubaa réunion bi que Seydina Ousmane lay amee waaw ñu ngi tubalaat ñëpp barki Borom Tuubaa bismillah Fall na ñëpp nangu ñaan ñu fas yéene yeeg aju yëpp barki Sëñ Tuubaa waaw barki Sëñ Tuubaa وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسانه من خيرته له وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسانه من خيرته له وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسانه من خيرته له فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأولياءك يا فتحه له فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأولياءك يا فتحه له فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأولياءك إنا فتحنا لك فتحا وجدت لمن يقرأ خير مرأة واسمك يا رب الخيرات وبكتاب ربك بكل مدى وبكتاب إسرائيل وجعل بي نسمي فوق صوم وخير من وجعل بي نسمي فوق صوم بالذين سلموا خير أن تفت مدرتي والبيع بفضل المهم خير أن تفت مدرتي والبيع بفضل منا ولا خير يسوع حرف ما يفوق زمن المحرف للناس محرف ودي يا رحمن luy dal ku ànd ak Serigne Touba yàlla na nu dal luy dal ku ànd ak Serigne Touba yàlla na nu dal bu ëllëgee buñ fa amul dara muñ xanaa war na noo doone gor ci jàmm jim nu may ba xeex di am mu xeexalinu noonu nag danoo am royteef muy Serigne Touba bu nu dara yëngal Serigne Touba du moroom du ndend cey Serigne Touba nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn lu di jëme ci